أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñoo leen nuyu baax di leen ziar amaat mbégte bu tedd dikk di àndaat ak yéen naafila guddi weeru koor gi ñu leen di indilaat benn xadis bu gàtt waaye di hadis bu am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ñu wax ne yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf ñi nekk kaw asamaan yërëm leen irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaay kon war na su jullit bu nekk mu yërëm ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci kaw suuf ngir mën ci am yërmaane suñu borom ndax yërmaane ci suñu borom ci la lépp xej kon tey di guddi fukkeel ak ñeent ñu wax ne képp ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu ci nekk gannaaw faatiha isaa jaa nasrullahi juróomi yoon mel na ni ku saraxe juney diinaar goreel juney jaam lelli juney ñu xiif te des na nangu ak julleem ak kooram te des na ko musal ci ay àdduna ak alaaxira yépp te bu bés penc ba dina bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te des na ko ràmmuloo ci ñi waroon dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab kon yàlla ñu suñu borom nangul leen wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah